بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokkiñu ngi sant yalla subhanahu wa ta'ala bi jili ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci ay sahaba ak ci képp ku nga xam ne mooy na ci la nga xam ne moom la fi yonente bi alayhi salatu wassalam bàyyi moom ak ay sahabaam ba balaa ñuy dajeg borom bi subhanahu wa ta'ala. Gannaaw loolu desuwaat nañ fii ci programme bi nga xam ne moom ngeen ñu baaxoo di topp di alxanafiya, te ñu ànd ak téere bi nga xam ne mooy charhu usulu salaasa. Ñu ngi ci prime téere bi nga xam ne mooy ñetti fondement yi nga xam ne moom la ñuy laaji doomi aadama bi, moom la ñuy laaji jaam bi ci biir bàmbelam. Ñu ngi nekkoon, ñu ngi yemoon takkoon waxtaan wi ci fa nga xam ne mooy woon tegtal bi nga xam ne moom la suñu kilifa gi di Cheikh Mohammed ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala moom la tegtaloo ci ne borom bi jalla wa ala moom rek lañ war a jaam. Te it li gën a rëy ci li nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa ta'ala moom lañu tere mooy bokkaale ko, waaye la gën a rëy gën a màgg ci la nga xam ne moom lañu borom bi subhanahu wa ta'ala digal ne nañ ko def mooy wéetal ko moom yàlla subhanahu wa ta'ala. Mu dal di tegtaloo ci borom bi tabaraka wa ta'ala fi muy wax ne wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a, na ngeen jaamu yàlla moom kenn te bu leen ko bokkaaleg leen. Fa lañ yemoon ci suñu programme yële passé, tey fa ñuy continue mooy fa mu wax ne fa ida qila laka mal usulu thalathatu allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha fa qul ma'rifatu al-'abdi rabbah wa dinahu wa nabiyyahu محمدا صلى الله عليه واله وسلم. لان موي لي مون سون لا نه لان موي نيتي فوندومان ييغا خامني اب وارتيف لا سي دومي ادمه بي سي نيت كي بور مو وار كو خام ديسا بروم تيري با نينا yàlla day subhanahu wa ta'ala moom nga war a laaj pour mu baaxee la bi nga mën di gis yoonu dëgg ak yoonu tawfiq. Moo tax am na solo ci jullit bu nekk mu war a laaj, mu war a ñaan boroomam subhanahu wa ta'ala ndax yàlla baaxe ko mu mën a gis la nga xam ne mooy dëgg. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki ñu topp, nee na yan ñooy ñetti fondement yi nga xam ne suñ la laajee yow jaam te nga war koo xam. Nee na nga wax ne mooy nga xam yàlla, mooy jaam bi xam boromam, mu xam diineem, mu xam yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndeke yàlla dañ koy xam, maarifatul abdi rabba,
jambi warna xam yalla subhanahu wa ta'ala wa indike so xamul yalla do ko meuna jamm motax yalla faw nga xam ko lolé fondement bu njik la bo xamné nit ki doomi adama bi warna ko xam mu xam diine diine dañ koy xam waye diine du taqlid mana ngay roy rek te xamoo la ngay roy lan motax li guli nga gis ay nit ñoo xamné ñom royaté rek waaw imam roy serigne wala mu roy nit ku baax wala mu roy ko xamné jang kat la way ci lam koy roy du nek ci kaw ab yah du nek ci kaw dalil diine nak dang koy jang ko xam ko jëfé ko motax ñen ci borom xam xam sax dañuy gis né dañu gis né roy roy mana la ngay tuddé taqlid dafa haram war ta nek ku nek war nga jang sa diini xam ko la ngay jamo yalla subhanahu wa ta'ala war nga ko xam neena nga xam yoonentibi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yoonentibi dang ko wara xam te du doy nga daldi xam ne rek yoonentibi alayhi salatu wa salam moy muhammad ibn abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nga ne xamna yoonentibi deet xamal la fi yoonentibi bay xamal lam fi indi xamal la fi sahaba yi bay xamal ci lañ nekkon lolou moy xam yoonentibi alayhi salatu wa salam motax mu ñew ci piri al asl al awwal moy ma'rifatu allah jalla wa ala wana wa idha qila laka mar rabbuk lana faqul rabbi allah alladhi rabbani wa rabba jami'a al alamin bi ni'amihi wa huwa ma'budi laysa li ma'budun siwa wallah lolou may deug en baki ar rabb mune suñ la ne man rabb kan moy sa borom borom soko degge nena ar rabb fi lughati yutlaqu ala al hafiz ar ra'i wa ala al khaliq al murabbi wa te borom nena moy al malik dañ koy woy al malik suñ borom rek lañ cey djublu suñ borom bi ar rabb lañ cey djublu moy yalla subhanahu wa ta'ala borom bi jalla wa ala mom moy ar rabb way ar rabb ci batu arab moy ko xamne day wut day sam ko kuy sam wala borom keur man lañ ko wax rabb waye su ci alif wal lam duggé muy ar rabb koku yalla rek la subhanahu wa ta'ala kon ar rabb fi ñuy waxe yalla jalla wa ala motax mu ne wa fa idha qila laka mar rabbuk suñ la waxe ne kan moy sa borom fa qul na nga wax ne rabbi allah na nga wax ne yalla yi sama borom yalla yi sama borom motax rabbi allah so ne yalla yi sama borom lolu dafa war am jeexet ci yow yow julit so ne yalla yi sama borom yalla moy sama borom rabbi allah dafa war am jeexet dafa war am lamuy bayyi ci sa xol lamuy bayyi ci sa xel lamuy bayyi ci sa yaram be nga meuna yegne yalla yi sa borom motax mu ne na nga wax ni alladhi rabbani wa rabba jami'a al-alamin borom bi subhanahu wa ta'ala moy sama borom di borom mi mbinde fi yep nga xamne ci bir ni'mam ci bir xiwul yalla tabaraka wa ta'ala la jami la mbinde fi ci lañuy doxé ci lañuy tuddé su boba nak su fekké né ñepp ci ron yalla lañu nek te yalla tabaraka wa ta'ala moy sen bur kon na nga wax né huwa ma'budi laysa li ma'budun siwa moy kamay jamm way awma kenen ko xamne dina ko jamm ku dul yalla subhanahu wa ta'ala kon koko yalla yalla lañ wara jamm jalla wa ala yalla subhanahu wa ta'ala mi nga xamne moy bur bur ñepp moy bur bu yar ñepp ci bir ni'mam ci bir xiwelam moy ka nga xamni mom lañ wara jamm
motax mu ne wa huwa ma'budi laysa li ma'budun siwa laysa li ma'budun siwa motax mu ne al khaliq wal ma'bud ndax te lolu ñew na ci bir bat bi ñew na ci bir lam wax mu ne wa hadha ta'rif ar rabb 'inda al itlaq wa yasunna ar rabb bima'na ma'na bam la meuna joxi tamin moy al uluhiyya moy ki nga xamne mom lañu wara berendel mom lañu wara jaam ta diñ ko bokal ak len batub allah suñ ko waxe nak neena ma'na ga moy ki nga xamne moy ki bind moy yalla jalla wa ala kon batub allah ak batub ar-rabb ar-rabb suñ ko waxe maana gam lay jox indal itlaq moy borom bi nga xamne mom lañ wara kennal ci jaamuko batub allah suñ ko kennale mom rek itlaq bam lay jox moy borom bi nga xamne mom moy ki bind mom moy ki bind ñaar ñooñu dinañu dajé légolik moy batub ar-rabb ak allah dinañu dajé way légolik itamin dinañu wuti kon ñi wax mune fa idha qila laka bima arafta rabbak lu am solo la ñu war ko bayyi xel ndax te borom bobu nga xamne mom nga nangune mom nga wara jaam way war nga am ay mandar ga yi ngoy wara xame te mandar ga yu du genn alquran du genn sunna mandar ga yi ngay xame sa borom warta nek khurafat warta nek ay leer yo xamne leeru shaytané wala bok safara shaytané la wala bok lo xamne sax japp nga ne sax ne leer la fekk du leer way lulu ay nelewan ay chaxam borom bi tabaaraku wa ta'ala amna mandar ga yi ngoy wara xame da yalla am tax ne lulu nga wax ci gannaaw mune wa idha qila laka mar rabbuk suñ la waxe kan moy sa borom be nga dem be fa nga nangone huwa ma'budi laysa li ma'budun siwa kom ka dem nga be wax lolu be nanguko kon war nga am ay alama ay mandar ga yo xamne mom ngay wara xame sa borom motax mu ne wa idha qila laka bima arafta rabbak suñ la ne ci nan nga xame sa borom fa qul nang koy mana xame modine bi ayatihi wa makhluqatihi wa ci ayam yi waw ci ayam yi ak ci mbinde fam yam bind waw mbokk yi gis nga borom bi tabaaraku ta'ala def la jox beut jox la nopp pour nga ci xame di ci jange di ci mané setantel ay bir gis nga fi mu la wax ne wa idha qila laka bima araft ci naka nga xame muy wax ju am solo te batu arab la bo xamne subhanallah jazallahu khairan cheikh mohammed abdul wahhab rahimahullahu ta'ala ndax te xam so deme bi di jifandiko xam xel mi da fay nek bodiya dañ fay nek nop da fay nek li juntukay la ya ngay meuna jëfëndiko pour meuna xam pour meuna xam da ngay gis deg xel ma man ko jël defar ko tabelo ko bem baax mo meuna dem motax bima arafta rabbak di nga ajo yu sey beut motax mu ne faqul bi ayatihi wa makhluqatihi ci ay layay borom bi tabaaraku wa ta'ala ak ay mbindem ay bindefam waaw ci ay ayam ak ci ay mbindefam so ñuy ci ayay yi borom bi def tabaaraku wa ta'ala lu melni guddeg becc lu woné na né yalla amna mo woné na né mom nga wara jaamu mom kenn té war ko war lo ko bokal
loolu wone na ne borom bi jalla wa ala moom rek nga war a kennam, ndaxte loolu mooy li nga nangu ci gannaaw. Wa laysa li ma'budun siwa, lu mel ni jant beg weer wi, loolu yi tamit soo ko xoolee war ngaa mën a xam ne amalul boppam noonu. Su amaloon boppam ni kon yàqu na bu yàgg, waaw ni kon am ni kon expired, ni kon am na crack. Waaye jant beg weer wi déedéet du ko mos a am, ndaxte yàlla ko bind. Comme que nag yàlla ko bind, yàlla amal loola, kon ka ko amal mu ngi fa, mooy yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne wa min ayatihi al-laylu wan-nahaaru wash-shamsu wal-qamar wa min makhluqatihi as-samawaatu as-sab' wal-araduna as-sab' wa man fiihinna wa ma baynahuma. Mooy dëgg, bokk na ci mbindeefu yàlla yi tabaraka wa taala asamaani juróom ñaar ak suufu juróom ñaar ak la nekk ci kaw suuf. Doomi aadama ci la bokk, mbindeefi ci lañ bokk. Loolu yëpp soo ko xoolee daf lay mën a jox ne dëgg-dëgg kon mbir yii ka ko sàkk mooy yàlla. Comme que nag ka ko sàkk mooy yàlla, kooku rek lañ war a jaam, mooy yelloo jaam. Dalil ba mooy indi la tegtal, ndaxte loolu mooy lam la waxoon ca gannaaw. Wa maarifatu diin al islam bil adilla, diin al islam dañ koy xam mu tegu ci ay texte, ci ay yax. Mu indi la nag dalil, mu ne wa min ayatihi al-laylu wan-nahaaru wash-shamsu wal-qamar, yàlla ne bokk na ci laayaam yi guddeeg bëccëg ak jant wi ak weer wi. Mu ne laa tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Nee na bu leen sujuudal jant wi ak weer wi, ndaxte makhluuq la, lañu bind lañ bind nag yelloowut jaam, lañ bind yelloowut jaam. Waaye ka ko bind muy yàll moo yelloo jaam. Moo tax mu ne wasjudu lillah, na ngeen sujuudal, na ngeen jaamu yàlla mi nga xam ne moo leen bind. Ndéem ndekk ngeen nekk ngeen ñuy jaamu yàlla. In kuntum iyyahu ta'budun. Mu dal di indiwaat beneen aaya tegtaloo ko. Mu ne borom bi ne na inna rabbakum allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa ala al-arsh. Nee na borom bi jalla wa ala mooy rabbakum, mooy ki nga xam ne mooy Allah. Rabbakum mooy Allah. Sànq waxoon nañ leen ne dinañuy daje léegoo-léeg, waaye dinañu teqale ko léegoo-léeg. Ar rabbu ak Allah mu ngi nii ci aaya bii borom bi ne inna rabbakum Allah. Fii kon la muy firi mooy inna rabbakum mooy borom bi nga xam ne moom ngeen war a kennal ci jaamu ko. Allahu fii ci aaya bi la muy wone mooy ki nga xam ne moo bind. Moo tax mu ne inna rabbakum allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, seen borom mooy Allah mi nga xam ne moo bind asamaan, bind suuf. Ci juróom benn fan gannaaw loola mu dal di kowe moom yàlla subhanahu wa taala ci kaw gàggunaayam ga. Guddeeg bëccëg ñu ñëw di jëlant, yi di ñëwut, ñi di dem. Dee fa muy waxee ne ala lahu alxalqu wal amru tabaraka allahu rabbul alamin, yàlla mooy ki bind, yàlla mooy ki yore mbir yi. Tabaraka allah, mbiru yàlla barkena moom mooy rabbul alamin. Yéen mbokk yi, kon ñu war a xam ne kii muur gudd ci biir bëccëg mooy génnee bëccëg ci biir guddi. Ñuy toftalante weer wi ak jant wi kadalik ñuy toftalante, ka def loolu mooy borom bi subhanahu wa taala. Kay génnee naaj bi ci fa muy saxe, muy soye ci fa muy soye,
waxtu wer wi su jotey muy genn wer wa genn kay def lolé ka jori mbir yoyé moy borom bi jalla wa ala mom moy Allah mom moy kiñu wara jam mom moy kiñu wara kennal jalla jalaluhu wa azza kamaluhu kon borom bi subhanahu wa ta'ala betey ki nga xamné mom moy def mbind ab mbindef moy insan moy nit def ko ci biiru ndeyam ci commencement wu bes bu ndik def ko ci biiru ndeyam moy dem nek ci ay waxt nek ci ay semaine nek ci ay wer mu dem bem mat mu dal digen kay def lolu moy yalla subhanahu wa ta'ala motax koku moy yello jam jalla wa ala koku moy yello soy sujud nga sujudal kokeli soy julli nga julil kokeli soy sarax nga sarax ngir kokeli soy rendi ngir kokeli soy wiru nga wiru ci kokeli moy yalla subhanahu wa ta'ala kon borom bobale jalla wa ala mom moy ar-rabb motax muné war rabb huwa al-ma'bud borom bi jalla wa ala mom moy al-ma'bud mom moy kiñu wara jamu mom ken subhanahu wa ta'ala dalil ba fa ñew yitamin moy ya ayyuhan nas borom bi di woti muné yeen nit ñi u'budu rabbakum jamu len sen borom bi nga xamné khalaqakum mo len bind والذين اغنغا قمن من قبلكم نولن جيتوون لعلكم تتقون عندك ني جيتوون اك نيم نيب كانيو بيند ما يالا جل وعلا كون نيت نييب يالا لين بيند كون كوكو لاني ورا جام ممكن ويندي وات بنن تكتال بنن دليل الذي جعل لكم الارض فراشا ليس رب تبارك وتعالى وموي كينو لالال سوسي نتي دوخ ci ut suñu wërseuk wa samaa binaan asaman si tamit mu daldi ñu mur mu nekkal ñu ab mir wa anzala minas samaa maa ne li yeb yalla koy def subhanahu wa ta'ala mu wacce ci ko asaman bi ndox fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum yalla soxla wu ci dara way rizqan lakum mu wacce len ndox baye ko ci asaman ngir mu nekkal len wërseuk lisan baykat ba dem xoti suusa sanni ci ay pep dem tok yalla wacce ndoxam tawam ci ko suusa li mo daldi sax mu sax mu mag baykat ba ñew bay gob jot mu ñor mu gob ko dem jëfënde ko ko yobbu ko ci marché risque la kay ñew jënd risque la lako yalla jox ci alal mu ñew jënd la nga bay rizqu la ga jup fofu mu jënd ko yobbu kër rizqu la subhanallah rizqan lakum la ilaha illallah subhanallah fa akhraja bihi min ath-thamarat rizqan lakum muy lu reuy rizqan lakum baad bi subhanallah dafa yaat lolu yeb wërseug la lakum ñeal leen yeen nit ñi yeen doomi adamay yeen binde fi way kon nak ngel la sen fala taj'alu lillahi andada kon bu len defal yalla misal bu len bolé bokalé yalla subhanahu wa antum ta'lamun te xam ngeen ne yalla len defal yo way kon bu len ko bokalé motax ibnu kathir rahimahullahu ta'ala dafa wax ne al khaliq li hadhihi al ashiya huwa al mustahiq lil ibada kon nak nañ ko wara xamne ki nga xamne mo bind bir yi kon koku mo yello jamu de mo yalla jalla wa ala moy borom bi subhanahu wa ta'ala mbokk ma ngi wax ne waxtu bi jeex dañuy yemali fofu waxtan wi insha Allah subhanahu wa ta'ala suñu ñewate ci benen yoon ñu daldi xol anwa'ul ibada moy façon yi jamu yalla yi nga xamne borom bi tabaaraku ta'ala digal nañu ko insha Allah subhanahu
ñi ngi ñaan borom bi jalla wa ala yalla boole ñu ci jamm yi nga xamne ñu degg wax dal di tan ye ci gëna rafet dal di ko jëfé ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala musaxal ci tawhid muy wétal ko mom yalla subhanahu wa ta'ala be bañuy dajje ak mom yalla mu duggal ñu aljanna ci yermandem dañ yalla baxé yalla defal tawfiq ñu ngi di jëgël bu baax dañ yalla boole jëgël dañ yalla defal ñu tawfiq fu way mëna nek dañ yalla defal jamm سنبقل موسى جل أبو فاطمة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.